mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala dimbalikoo ci sunuy mbir yépp, di ko jéggalu sunuy bakkaar, di yeesal sunu tuub, di ko bakk, di ko kañ jalla jalaaluhu wa azza kamaaluh, di ko màggal moom mi nga xam ne bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayh, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg jaamu ga di ñu jural njëriñ, ñàkk jaamu ga di ñu jural lor ku dul yàlla subhanahu wa taala, di seede ne moo yónni ndawam lu jubla Muhammad ibni Abdillah salawaatu rabbi wa salaamuhu alayh, yàlla na jàmm yàlla ak xewalam ak barkeem, di dotteeku ci moom moom ak waa këram ak sahaabaam ak képp kuy jéem a xeeñtu njubli ñu nekkoon ba bisu penc di jot. Ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nanu yàlla defal jàmmi aduna, defal ñu jàmmi alaxira. Mbokki julit yi, mbokki doomi nday yi, ñu ngi dénk sunu bopp di leen dénk ñu taqoo ragal yàlla fu nu mën a nekk, te xam ne mooy ndénkaane li yàlla dénkoon ñu jiitu ñi ak ñu mujj ñi. Sunu borom yàlla ngi wax ci alquranil karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, mane nun yàlla dénkoon nanu worom téere yu jiitu ya muy yahudi yeeg nasaraan yeeg, comme ni ñi leen dénkee yéen xeetu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndénkaan la moo di an ittaqullah, na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, waaye di leen dénk di dénk sunu bopp ñu taqoo njàngalinu alquran ak sunna, di xam ne sunu jàmm tey ak sunu raw ëllëg amul fenn fu nu ko yàlla defal lu dul ci ngoy ci ñaar yooyu, waaye jaaree ko ci déggi déggiin gi ci sahaaba yi amoon, te mooy la ñu jëlee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki juliti, mbokki doomi nday yi, lii de durusun wa ibar min ghazwati tabuk. Wama adraka ma ghazwati tabuk, lii de ay njàngat la ak ay leçon ak ay bind yoo xamante ne ñu ngi koy génnee ci xare boobee ñuy tuddee ghazwati tabuk. Mu bokk ci xare yi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mujjee jàmbarloog ñi nga xamante ne ñoom ñooy nooni l'islaam yi. Borom xam-xam bu mag bu tudd Hafidh ibn Hajar, sharh sahih al-Bukhari, ci téeréem bu am solo boobee di Fath al-Bari, mu ne wa hiya akhiru ghazawati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci xare wala mooy xare bi mujj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, mu ne bokk na ci ya ca ëpp solo tamit, wa kanat mali'atun bil ahdath, waaye feesoon dell ki ay xew-xew ak taxawaay boo xamante ne julli ñi def nañ ko fa, waaye tamit sunu borom yàlla nett li ñu ci ay mbir yoo xamante ne ñun ñëpp aajowoo nañ ko xam. Mbokki xare bii di ghazwatu tabuk, wala ñu koy tuddee ghazwatu l'usra, taarixam kañ la woon? Mu ngi am ci Rajab nga xamante ne mooy ñaari weer yu des ci weeru koor, ci atum juróom-ñeenteel ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, atum juróom-ñeenteel. Su ngeen fàttalikoo Badr mu ngi amoon ci atum ñaareel ci gàddaay bi, ghazwatu Uhud
daadi am ci atum ñettel ci gadda yu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam li ñi tuddé ghazwatul ahzab daadi am ci juroomñel juroomelu atu gaddaay bi fathu makka am ci juroom ñettelu atu gaddaay gi li di ghazwatu tabuk daadi am ci li nga xamantene mom moy juroom ñentel wu at ci gadda yu yonenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di xara bo xamantene liko yekati won modi hawala ar-ruman al-qada' ala al-quwwa al-islamiyya 'aqiba fath makkah comme ko julli ñi woné nañu ay jalor jalore ci badr uhud ñew ay jafé jafé xawa am waye ñu dem tuti sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala dadi len defal la nga xamantene mom moy ndimbalam ci ghazwatul ahzab muy juromelu at ñu dox tuti ci jurom ñettelu at ba fathu makka am yeferi aduna bi nak neha li de nañu gaaw xol ni ñu dejjete dole gaayi parce que mujju nañu nak jël li nga xamantene mom moy makka ci la europe yëkëti ko suñu né roumane ci jamono joju mom moy europe ak dëkk arab yi nga xamantene ñoo lënkël ak ñoom bëgg déjje ci li nga xamantene mom moy l'islam mbokk yi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jahaza jaysh ar-ruman wala jaysh ar-ruman a'addu jaysan dakhma ñu préparé ben armée bu 10 bo xamantene soldar ya war nañu tollu ci min 40000 lu tollok ñeen fukki lan junni muy 40000 ci ay soldar lañu préparé digënté romain yi ak lenn ci ay arab yi leen jappalé ngir wara ñew nak dejjeeti li nga xamantene mom moy l'islam ndax té doole bi kat mu ngi bëgg doy war té su fi rombé man na leen jural li nga xamantene mom moy ay jafé jafé mbokki juliti bi li amé sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala taxé yoyu gaay di def sunu borom yalla daldi koy yegal sunu yonent muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daldi koy digal momit mu gaaw préparé daldi dajek sahaba yi préparé li nga xamantene mom mo djublu ci té masul am force bu amé doole ni wara ñew wara dejjet li nga xamantene mom moy julli ñi ci ñom nañ ko fogué waye mbokk yi mu dajé ben digënté bu doy war lolu motax ñu tuddé ko jaysul usra motax ñu tuddé ko ghazwatul usra ben bi moy ci jamono tangor la won ñaarel bi bu'dul makan fañu wara jëm sorina lool ñettel bi qillatul ma ndox neewuna ñentel bi moy même waruka yi ñuy soxla danaka matut wala lu neew la lool juromel bi modi kasratul aduwi wa quwwatihi non gi sen lim ni mu bere ak ni sen katan bere motax sunu borom yalla wax ca li aju ci xex bi laqad taballahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar mom yalla de nangul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yalla nangul na al muhajirun yalla nangulna al ansar yalla mun alladhina gaayiga xamantene ittaba'uhu ñoko topon fi sa'ati al usrati ci jamono yi nga xamantene yu jafé la lol min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim kon ku yalla xassa defal qabul ku yalla xassa nangul koke amatu len luy taxaw sa kanam mbok yi bi mbir yi amé sunu borom yalla yegal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dadi def wotem bu ama am solo ba defal sahaba yi khutba bu matale khirtal len soñi len ci ñu dajale sen alal soñi len ci ñu dajale sen man man jema yegne kat dole gu maga ngi ñew waye ku and ak yalla subhanahu wa ta'ala amul len luy taxaw sa kaw ko lute gogu sahaba yi amone ñom ñep ku nekk ci ñom di gor gor lu di keur keur ngir wut dara
ngir mu nek sa honneur ne yow def nga dara ci armée bi wara dem mbok yannabi sallallahu alayhi wasallam kero ci khutbam ba mu wax ci kaddu go xamanteni ndaysan sahaba yi musuñu deg kaddu gi ni mel dem ne bané man jahhaza jayshal usrati falahu aljanna kep ko xamantene préparel nga armée bi yegal ne yow momé aljanna nga jëm mbok yi lolou def ci sahaba yi bëgg bëgg jël sen alal def ko ci li nga xamantene mom moy li taxaw mbok yi ci suba sa istajabati as-sahabatu wal qaba'il al-arabiyya li talab ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi dadi wuy ci wote yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibn mas'ud munakara la fa genn ci ay sarax la fa genn ci jappale kenn masta fekke dimbalante gu tollu nonu ci li jitu ci l'islam ibn mas'ud moy netali munakara ndaysan abou bakr siddiq jeki jeki indi alal gu bari lol yaronte bi sallallahu alayhi wasallam laj ko ne ko waw lo baye sa keur yo abou bakr muné baye na len yalla akub yonentam umar ibn al-khattab indi alalam yonent bi laj ko lan nga ba am nga lo baye njabot ja muné dama ko xaa ci digg bi indi genn walla bi baye ci la ca dess jigen ñi indi seeni takuway indi seeni or ñomit participer ci li nga xamantene mom moy mbir momé mbokk yi ben sahaba bo xamantene mu ngi tuddi abu uqayl mu indi lu tollo genn walla kilo tandarma muné yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bima deggé sa kaddu dippi demb guddigi yeb nelawuma dama demone di weugal nit ñi ñu may fay bag bu nek ben tandarma ci la amé li dama ko joxé ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala am benen sahaba bo xamantene ndaysan mom de mu ngi tuddu zayd ibn al haritha muné e yow borom bi subhanahu wa ta'ala man de awma daraluma joxé waye yow borom bi ma ngi lay xamal ne sama jëm de joxé nako fi sabilillah kep ko xamantene wax nga ci sama der wala dara lolé ak gogou moy bayina ko mu nek sama wal ci li nga xamantene mom moy yoon wi mbokki usman ibn affan kero momit mu dafa jalore go xamantene mom mo fete kanam sahaba yi ci jef ju am solo ji danaka kero lamu indi warna tolok ci ay gilem ak warukay lo xamantene xeyma ko dina doy war lol yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bek bané yow yalla yalla na nga jéggal usman allahumma ighfir li usman yalla na nga jéggal usman ma limu nebbak limu feñ ak limu nara jëfati ba kérok yawmul qiyamah kérok la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kontan bané ma darra usman ma fa'ala ba'da al-yawm ci liko yalla xamal usman manatul def lu koy yalla di xolé usman manatul def lu ko borom bi subhanahu wa ta'ala di xolé أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مبكي جلتي مبكي دومي ني نيغي سنتات سونو بروم يالا سبحانه وتعالى دي جلتي يننتبي صلى الله عليه وآله وسلم وقد استجاب النبي صلى الله عليه وسلم رجال من المسلمين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ونفروا للجهاد مسرعين يسيرون في الصحراء مترامين بين الحر الشديد ووعرة الطريق لا يكترثون بوعثاء السفر ولا يثنيهم عن غايتهم ما يحيط بهم من المتاعب مبكي جوليتي مبكي دومي ناي كروك نوني لا يونت بي صلى الله عليه وسلم دادي اندك جوليت ني نك ورا ген اندك نيوم سي مبولو بو خامتيني تولو ناك تاميت لاغا خامتيني موم موي جوروم ولا فانويري جوني سي صحابه رضوان الله تعالى عنهم اجمعين
Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu mo ñi netali kérok bañuy genn mu ne kérok biñuy genn jëm ci Tabuk deug deug limu tombé won metti won na lool tangor gi metti won na lool naka nonu tamit tukki bi sori won na lool and ak loolu ndox tamit manké lool Umar ibn al-Khattab moy netali mu ne demone nañu ba ci digg yoon wa di nga gis ku rendi gilemam jël la nga xamantene mom moy sibret ba ak toy toy gi muy andal dal di koy segg ba am ci ndox mo xamantene mo nga meuna nan ñaari nit ba ñetti nit ba ñenti nit dal di ci mos ñu dal di continuer li nga xamantene mom moy seen yoon biñu démé ba marga jéggi dayo ba Umar mu ngi netali sax mu ne dañ doon yaakar ni ndax duñu dox sax ba mana ba far delo nonu ci seen borom yalla subhanahu wa ta'ala mune Abu Bakr Siddiq dem ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam waxtan ak mom ne ko ah situation bi doyna war lol dañu bëggoon nga ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu waccel ñu luñu nan mbokki fofé la yonentibi sallallahu alayhi wasallam daadi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala sunu borom yalla mune bi yonentibi yëkëte loxom waccewul loxom ludul ne gis nañu xiin wo xamantene mu ngi tollok armée bi xiin wa daadi xiin taw seen kaw ñu naan root la nga xamantene mom moy seen lañu yara won yeb waye ñu ne biñu doxé tuti yek ne ndekete taw bi rombul la nga xamantene mom moy armée ba suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala daal di len defal la nga xamantene mom moy dimbal goge mbok yi ah bi yenenbi sallallahu alayhi wasallam déparé ci yoon wi nak amna ñu déssone ginaaw wa qad takhallafa thalathatu rijalin min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam عن الخروج للجهاد معه ام نيت سي صحابه ني باخ كين كاغي تود كعب بن مالك كينن كاغي تود مرار بن الربيع كينن كاغي تود هلال بن ابي اميه ام نيو ديس مدين بروم غانتيا بروم ني تاوات نيا واي ني بوكو تي نيا فا ديس اك نيغا خامتاني مانا اك ينيني فاصون دومو ادم مبوكي كي ني نيتالي mom moy ki di hilal bin umayya wala ka'b bin malik mune yonentibi sallallahu alayhi wa sallam bi mu genné ba préparer pour dem deug deug amon na yene dem waye ma wax ci sama bop ne sa alhaq bihim hatta idha kharaju dhanantu anni mudrikuhum man ahna tok ba après ma dablen farma yeex ba far armé ba rombuma lolou jural ma jafé ma mujju reccu lol naka la mana sagane tok lu tolok fan ba ñaari fan dabewuma armé ba xamatuma fuñu jaar ah mbokk yi mbir mi amna mom mi ak ñaari moromam yi tabbi nañu ci njumte moy wote nañu jëm ci jihad ci armé bu tollu nonu ci jafé yu tollu nonu waye ñom ñaar ñom ñett ñoñi jotu ño dem waye mbokki li gëna yéme ci yoon wi moy yonentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam biñu démé ba yalla dogal ñu yegg ci jamm suñu borom yalla daadi indalin indi ndimbalam comme nam ko indé won ci ghazwatul ahzab ndaxte wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim ndaxte ndimbal deug deug ci yalla lay juggé ci ñaan yañ doon def ci toroxlu giñu doon toroxlu seen digënté borom bi subhanahu wa ta'ala ci choono yañu dajoon ci yoon wi ci jafé yiñu dajoon ci yoon wi sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala mujj biñu démé ba yegg non ya muy romé ya ñëwoon ya ak arab ya ñu waroon dimbalante ngir jambar lok jullit ñi yalla indi féewalo seen digënté féewalo ga dem ba waral ñu mujju takaliko ñëlé mujju ñibbi ñé mujju ñibbi yalla dogal kérok ndeysaan mbokk yi xaré mujjul am waye bi sahaba yi ñibisé ku nek di xalat ne waw gilem yu bari Ousmane joxe won fas yi mu joxe won yi ndax dañ ko koy dello bi Ousmane degge lolou Ousmane ne len wax ngeen lu reuy andax dina jël dara tek ko ci loxo borom bi subhanahu wa ta'ala am len lumay xaraat mu delu ci ci man lolé kay dagan na len bayina ko ci loxo borom bi subhanahu wa ta'ala mbokki yonentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy paré pour ñibisi Ka'b ibn Malik mune ma yegne kat yonentibi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñibisi waye bi muy ñibisi nak bima ko yegge amna kersa lol
amna luma metti lol lima metti li moy naka la sagane ba sama bakkan yobema ba setané yobema lu tollu ni ma dadi dess ginaaw damuma ci lu andut ak ben ngant mune bi yunus sallallahu alayhi wasallam ñi bisé ci jakkaje la ñëk ñew comme adam dadi julli ñaari rakka dadi tok ci jakkaje tok ak sahaba yi ñi amone ngant ñep di ñew kenn par kenn nuyo ak yunus sallallahu alayhi wasallam wax ko sa ngant mune la yalla na la yalla jéggel te jéggel ñu nga dadi juk dem kaabu mune ma ngi gis gaaya ngi dugg di woné seen ngant waye mu woor na mané tay sam dem na ba sama xel sa xalaat man téma créé dara wax ko yunus sallallahu alayhi wasallam rek mu melna ngant amana ma dadi recc waye mune ma xalaat bima démé ba jakarlo ak mom mbollem lima yéné won ci sofane lolou dadi génn sama xel mané li am ba am modina deggu rek deug mom luma metti metti mom moy mujju waye tamit qulil haqq waxal deug donte sa bakkan de ci lan sa bakkan de ci waray waye mbok yi and ak lolou am nañu don wax Ka'b ibn Malik ne ko ah suturalal sa bop rek so demé joxel ngant comme nit ñi rek waye mune bima jakarlo ak yunus sallallahu alayhi wasallam danaka lima jappone ci yene yudul nonu lepp deñ waye bima yegge ci mom ba nuyo ak mom ne ko salam alaykum wa rahmatullah ma gis mu muñu ko xamantene da ngay sentir ni ki dafa mer mune ma yow Malik yow Ka'b ibn Malik yow dafa melne demo won maneko dedet dewma maneko yow yonentibi sallallahu alayhi wa sallam worna mané yalla mayna ma lamiñ gu leer mayna ma mana lay tay kuma manon togal ci aduna bi man na xam fumay jaar ak yow ba nga nangu sama lay waye daf ma worna ne yow lay waxal def ma wor ne yow yaay ki yalla yonni ci motax awma len lumay wax ludul lu degg ci man de sama ñak dem gi dara yobbe wu mako ludul top sama bakkan sama ñak dem gi dara yobbe wu mako du ngant du dara yeen sallallahu alayhi wasallam ne ko jere jef man nga dem mom yonti bi mu wax ak sahaba yi ne len Ka'b mi lim len wax de mom moy degg mbok yi bi mu genné yeg ne wax na limu wax waye am ñu mu laaj ne len waaw man lima wax li mba am na ñu ko wax ñu wax ko ñaari mbokam yoyu ne ko même li nga wax lool lañu wax mu ne lool nak xaw ko jural la nga xamantene mom moy ak wetteli mbokki juliti mbokki doomi ndey ci situation yu metti yi ni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daadi genné ben décret ne Ka'b ibn Malik mom ak ñaari mbokam yi nga xamantene woné nañ ni li len téré dem du ngant bu kenn waxate ak ñom waaw rew mi yeb bu kenn waxate ak ñom Ka'b ibn Malik muné sama ñaari mbokk ñom seen kër lañu muju tok waye man toguma man damay genn di dem ci jakkaja di dem ci marché ba kenn nangul wax ak man damay wax ak soxna duma wuyu ma wax ak dom duma wuyu melne na man jurumako ma wax ak wajur duma wuyu melne na wajur yi newul na mom moma meñ muné mbokk suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala muné mbir mi dem jural len khat go xamantene wa daqat alayhim al-ardu bima rahabat aduna bi muju xat ci ñom mune lele sax ma rombu jakkaje baye nit ñi rom ba ma seen yonenti bi ba ma baye suñu ñaari bet xawa jégué ma ñew ba jégué ko neeko salaamu alaykum wa rahmatullah mune ma jekki di xalaat di wax wa gis ka yëngal na ay tuñum sax gis ka tontu na ma mune biñu démé nak ba tollu ci 40e jour ba nga xamantene situation bi dundu nako lu tollok ñeen fukki fan muy wër ak fukki fan mune ma jekki di dox ci marché medina yi ba dajje ak ben way mu jox ma ben lettre neema buru ghatsan mo lako bind neena deg na ne sen waji dala baye so ñewé ci sunu rew dañ la jappalé dañ and ak yow dañ la dolé mbokk lool nga ci jangé noni jamono ju nek ñu gi bir julit ñi mana di jema xol occasion yi ñi jaaré ngir yaqal l'islam waye mune bi mu liré mbir mi ndessane mu gëna jur ñakare man mu ñak solo mi man fitna bi dem na ba tollu ci man mana buru bi yefer dima bind lettre li de gënul dara gënu ko nek fitna mu ne nonu la jëlé lettre bi da di koy sandi ci safara mu tak kon lolu nek benen fitna bu ñew tege ci mom mu ne ñen fukki fan yi bi mu maté yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daadi yonne wat ci seen kër yi ñom ñooñu ne len nañu sori seen soxna yi bu kenn ci ñom jégeeti soxna lolu nek benen lan daan bu bes ka bu ne bi lolu amé ma wax ak sama soxna ne ko demal tok sa keur wajur ba sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala daadi dogal ci mana daadi dogal li nga xamantene mom moko sopp ci sunu bir mbok yi ci waxtu wo mu ne ñu tegaat ci lu tollok fukki fan
nga xamantene juroom fukki fan yi matna muy wër ak ñaar fukki fan mune dama jekki jekki di dox rek han nek sama wetu kër rek jekki deg ben way di yuxu ci biti e yow kaabu begal e yow kaabu bun malik begal mune dama ko deg rek sujjon mu woor na mané ndimbalu borom bi yexina mune bi mu yexé mune yaronte bi sallallahu alayhi wasallam han mu gi lay begal dila xamal ne borom bi subhanahu wa ta'ala nangul na len sentu mbok yi ci saasi kaabu dug dadi sans yere yi mu solo mune yere bobu dongu la am ci aduna ma dadi ab yenen yere jeul yere bima momon bi dadi koy may waji ndax kontan ma yegg ci yannabi sallallahu alaihi wasallam sahaba yi dima nuyu dima akolat dima foom kontan ci man nangul ma ngir toob gogu sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala dadi def dadi ci wacce ay aya mune bi li amé bimu yegge ci yannabi sallallahu alaihi wasallam mune ko man de sama ala lepp lima yori lepp dama ko bëgg joxe fi sabilillah yannabi sallallahu alaihi wasallam neko dedet teye ko lolou mom mo gën ci yow kon mbokk yi qissa bi mu bok ci liñ ci jàngé moy jambi toujours nekkal ku deug motax gis nga mu ñew ci mujjantalu saaru tawba bi yalla di netele qissa bi mune ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin e yeen ñi gëm yalla ragal len yalla ngeen dolle ragal yalla gor gorlu nekk ak ñu deggu ñi ndax deggu goge nga xamantene mom mo nekkon ci ñom gis nga bi mbir mi ñewé mbette li ñew dafa sujjoot dadi sant borom bi subhanahu wa ta'ala comme ni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daan def su fekke ne aajo taxawna kon mbokk yi li ay njangat la yo xamantene dañu newon ne dinañ ko jëlé ci qissa ki di ka'ab ibn malik ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla ñu yalla boole defal tawfiq ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.